li nit ñi ragal yépp man ragalumako. Man mos naa bind benn texte ci laïcité, homosexualité ak franc-maçonnerie. Dem ba koy publié ma taxaw. Ah bon? Waaw. Ndax lan? Dama ragal. Noo doy caaxal. Waaw dama lay wax rek. Am na loo ragal ndeke. Am na loo ragal waaw. Am na waaw am na loo ragal. Yàlla daf maa bindee noo xam ne nii kenn du ma tiital. Je suis incapable d'avoir peur. Am na loo ragal ndeke. Am na loo ragal. Am na waaw am na loo ragal. Li nit ñi ragal yépp man ragaluma ko. Bi ci topp mooy kaso. Bi ma ñamee kaso ba léegi kenn mënatumaa tiital ci dara. Ndax kaso dafa am jaam. Maanaam kaso barab la boo xam ni da ngay jaamu yàlla. Da ngay sport, da ngay noppalu, da ngay wert, te da ngay bind. Macha allah maanaam bërëb bu taw feexel. Ñetti fan yi ma nga xam ni moom laa nekk ci loxo yoon. Ñetti fan yu metti la, ñetti fan yu tar la. Réew mu mel ni Sénégal ñuy jël ay nit di leen dugal ci foo xam ne ni ginaar bu baax sax waru ko faa ci cellule yoo xam ni kenn mënu faa noyyi ndax ay fenêtre yu sew a sew lañ fay def yooyu ak tàngoor bi di rey nit ñi ñu jël ay chaise turque ay douche def ko ci biir xar mu baax sax kenn waru koo dugal ci condition yi waxuma laa doomu aadama. Ndeysaan dama yaakaar ne moom à chaque fois buy wax du xalaat démb wala du xalaat ne moom am na ay vidéo yoo xamante ni nii daan na ko wax mais comme quoi que ne ñun moom amuñu temps tontu yenn futilité yi instant yi dañuy focus suñu objectif ñu bàyyi wax ji te nekk ci action